asalaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi fëgg journal bi di record yéene kaay gayndey Sénégal la fësal ci xët wu njëkk wa tàññeer bi de matagul ba léegi gaynde yi nag jamono ji ña ngay ñëw benn foofee ca Radisson bu Diamniadio entraînement yi nga xam ne njëkk nañ koo amal 11 gaynde dajaloo nañ ca waaye biñ doon amal démb gaynde yi yokku nañ bu baax ndax fukki gaynde ak juróom-ñaar maanaam 17 gaynde teew nañ ca entraînement boobee mën nañ ca lim Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly waaye ba léegi des na ndax kat 17 joueurs ñoo teewagun ca 27 joueurs yi nga xam ne Aliou Cissé ñoom la woo kon des na 10 joueurs yoo xam ne ñëwaguñ stade yéene kaay ma nga fësal Nicolas Jackson ak Pape Sarr ci xët wu njëkk wax gone yi nag dafa mel ne li ñuy xaar ci ñoom ñu ngi koy amal ndax kat kenn ku ne ci ñoom ñaar décisif nga ci match yi nga xam ne mujj nañ ko joué ak seeni club bu dee Pape Matar Sarr moom dafa dugal ak Tottenham match bi nga xam ne mujj na ko joué waaye bu dee Nicolas Jackson moom dafa def passe décisif ak Chelsea match bi nga xam ne mujj na ko joué moom it waaye kan boobee it gaynde ak Sénégal gi di Sadio Mané mi ngi ciy wax lim xam ne moo di kan ba dee du yomb ndax équipe yu mag yëpp dañ faa daje moo tax journal bi di Point Actu Sport samp laaj ca kan boobee li journal bi xam le nag mooy yan équipe nationale ñoo gën a jekku ngir jël kan boobee waaye nag li kenn laam-laamewul moo di équipe nationale bu Sénégal équipe bu Égypte ak équipe bu Côte d'Ivoire ga nga xam ne ñooy dalal kan bi kenn mënul leen a seppi ca favori yi maanaam équipe yi nga xam ne mën nañoo jël kan bi waaye championnat bu Sénégal tamit mi ngi journal bi Dakar Sacré-Cœur nag moo nekk ca bopp ba waaye seen xel wërta daal ginnaaw ba ñu amee match nul ak Guédiawaye football club jamono ji de ñoo nga ca première place ba waaye benn point rek lañ rawee Teungueth FC ndax kat ñoom am nañ 18 points Teungueth am 17 points te suba nag ci mercredi ji Teungueth war naa jàkkaarloo Casa Sport nag jamono ji mooy ndaari ci championnat bu Sénégal te suba Teungueth bu amee ndam ci kawam day foqati première place bi ci waa Dakar Sacré-Cœur waaye journal bi ñëw na ci championnat bu Angleterre jamono ji nag Liverpool gañ xamoon dafa mel ne dafa dekkiwaat ndax kat démb rek bi ñuy jàkkaarloo ak Newcastle 4-2 lañ ko duma doomu Égypte bii di Mohamed Salah dafa amal ab doublé ca match boobee waaye it Arsenal moom dafa mel ne day dee ndax kat ginnaaw bañ ñàkkee ci kanam West Ham bërki démb bu ñu doon jàkkaarloog Fulham duma leen ñaari bal ci benn waaye it Manchester City dafa mel ni ñi ngi dundaat te bi ñuy janoog Sheffield wane nañ ko ndax ñaari bal ci dara la Manchester City door équipe boobee di Sheffield xët wu njëkku Tribune Sport danañ fa fekk lamb ji doon dox démb ci diggante Boy Niang ak Modou Lo de mooy buur ca Pikine loolee du samay kaddu yu journal bi la jamono ji nag Modou Lo li mu bëgg moo di couronne bi bañ a jug ci moom ba keroog muy tekki lambam li mu bëgg moo di ba keroog muy bàyyi bëri roi bi ci moom lay nekk moom Modou Lo te loolee nag Modou Lo mi ngi koy wane loolee moo tax journal bi di Point Actu Sport xam le ne démb de roi bi gàgganti na booy bi waaye des nag di doon bête noire bu Pikine ndax kat daanaka Pikine googee mbër mu fay yeewoo rek doomu parcelle bi di Modou Lo tey na la ci gàngug lem wi sport it xarañ loo moomee la fësal ci xët wu njëkk wax lim xam ne moo di démb de Modou Lo pinir na Boy Niang ginnaaw ba mu daane Ama Baldé ci luy toll ci ñaari weer képp démb gone gii di Modou Lo daane waat nag nga xam ne moo di Boy Niang 2 sunu lamb it mënta bañ a ñëw ma nga fësal combat boobee ci xët wu njëkk waaye xam leen ne démb de xarañ amati na ndam moo tax couronne bi day des ca parcelle ca Barcelone journal bi di sport ma nga fësal Robert Lewandowski ak Xavi Hernandez ci xët wu njëkk pas de fête amul de Xavi nag mayut gone yi sax ñu dallu lim leen xamal moo di acco ca liggéey ba amuñu dara lu ñu noppalu ndax kat jamono ji gone Barcelone yi ci yoon wi nekk du yoon wu baax moo tax Xavi dafa bëgg ci atum 2024 mi buñ ca duggee rek gone Barcelone yi tàmbalee liggéey bu am solo te nag weeru janvier wi ñu nekk calendrier Barcelone bi dafa chargé maanaam dañoo bëri lool ay match ndax war nañoo jouer super coupe war nañoo jouer coupe du roi boole ko ak championnat bi waaye Barcelone tamit yóbbul na demande yi nga xam ne ñoo di waa libéraux wax di leen laaj lan moo tax fayuñ leen seenub xaalis ndax kat fond libéraux googee dañoo yoreel Barcelone ab xaalis sportif catalan ma nga fësal wax Girona ca xët wu njëkk wa club boobee di Girona nag bëri nañ joueurs yoo xamante ni seen contrat waajagut a jeex am nañ 17 joueurs yoo xam ne seen contrat nërta jeex bu saison bi jeexee waaye nag club yu bëri bëgg nañ leen li ko waral moo di liggéey bu am solo ba ñuy liggéey waaye Girona googee it bëri nañ joueurs yoo xamante ni bu saison bi jeexee seen contrat day jeex ca Girona googee mën nañ caalim Borja Garcia ak Juan Carlos waaye it bëri nañ joueurs yoo xam ne nii dañ leen ko abal mën nañ caalim Xavinho di doom Brésil ak Yan Couto waaye journal bi ñëw na ci Vitor Roque li journal bi xam ne moo di moom de mooy 45e brésilien bu joué ca Barcelone maanaam ñeen fukkeelu brésilien ak juróom bi joué ci FC Barcelone moom nag 18 ans rek la am waaye journal bi lim xam ne moo di faaw mu xeex ngir mën a am place am ci FC Barcelone googee Estadio Deportivo ma nga fësal ci xët wu njëkku Christian Aguame gone gi nag jamono ji dana dem ci Séville waa Inter ñoo ko moom waaye dañ leen ko abal Séville nag yaakaar nañ lool ci milieu terrain français bi moo tax ñu abbu ko waa Inter am na option d'achat nag buy toll ci 8 millions d'euros loolee la journal bi xamle waaye it Manuel Pellegrini di coach su Betis mi ngi journal bi moom nag dafa yëkkati kàddu lim xamle moo di am na offre yu ñëwoon ca moom jóge ca Arabie Saoudite waaye offre yooyu yëpp da ko rejeté ndax lim bëgg moo di toog continuer ca Betis journal bi di Marca ma nga fësal ci xët wu njëkk wa Lunin jamono ji nag débat bi mooy Lunin ak Kepa kan moo war a taxaw ci camp yi waaye di journal bi lim xamle moo di match bi nga xam ne Real war na cee jàkkaarloog Mallorca match boobee moom Lunin mooy taxaw ca camp ya doomu Ukraine bii di Lunin nag gone gu mën a jàpp lool la te blessure ba nga xam ne Kepa amoon na ko tax na Carlo Ancelotti xam li ci gone gi waaye waa Girona tamit ñi ngi ci journal bi jamono ji nag ñoo Real Madrid li ñuy xëccoo moo di weeru janvier yi bu jeexee kan mooy nekk ca bopp classement bu championnat bu Espagne waaye Vitor Roque tamit mi ngi journal bi di Marca lim xam ne moo di jamono ji pression bu bëri mi ngi ci ay waggam ndax kat Barcelone dañuy xaar lu bëri lool ci moom waaye Diego Simeone mi ngi journal bi jot na Atlético Madrid jëlaat ab coupe
loolee la journal bi xamle ndax kan ñetti at a ngi ni Atlético Madrid jëlut benn coupe xibaar yi bur na mbokk yi canta ngërëm ñeen na leen abonné leen bu dee defa goo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf